بركة القرآن فاق زنا قارئه يفوز حيث هنا بركة الكتاب تحمي قارئا مما من البلاء تكون تارئا كنز الكتاب ليس يفنى أبدا قارئه ليس يلاقيك أبدا إلى سوى القارئ يقصد اللهين ñëpp joogaan ak sëñ Ahmadul Mokhtar ak sëriñ Cheikh mii di jawrinam ñu ñëw teew fi sa kanam ngir jox si la li nga moom ci ñoom te bonka moomee yàgg lool te ku ne fi masa neel ku ne jox nga ko kon su dee ba agsi si yow ñu ñëw jox la ko ci yow jox la ko loolu mooy leen tax a jóg ñu xam ne yaay jëmmi sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf te yaakaaruñ kenn ku du sëriñ bi li ñu yor lépp sëriñ bee leen ko jox jëlewuñ fenn dara kenn joxu leen dara ku Seex Ahmadu Bamba kon soo ko fi nekkalee te nee wi rafet lool nga jiwoon ko ñi la jiitu ba sub tey bii mu agsi ci yow loolee nga jiwoon lañ lay wan ne sax na mu war a ju dikk tey fii fi yow di la ndokkeel di la siyaare di la jox li nga moom tey ñaan sa borom yàggal jataay bi ngir nu mu gën a yàggee rek mu gën a doon tawféex ci ñoom ngir xam nañ sa pas-pas sa diggante sëriñ Tuubaa pas-pas boobu nga ëmb ak yéene jooju nga ëmb te jëme ko ci sëriñ bi moo la agsi fii nga agsi ñu bëgg nag ñëw seeral li nga seq ñoom mu sequ démb ba ak bokk amee yaakaar am sëriñ Tuubaa ne fi Cheikh Mouhamadoul Bachir sa wajju Cheikh Moustapha magu ko woon moom dong waaye mbaa ngi bas lañ daa wax kon loolee nag firnde joojee ak adresse boobu lañ ñëw tey ànd ñoom njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi ak Cheikh Ahmadul Maxtaar mi jiite kër gi ñu ànd ñoom ñëpp dikk fi yow jébbal la loolu joxal la ko di déglu sa ndigal tey wattandi ko say tere ñi nga ñaan jotaay bi yàgg yàlla na saaru yàgg suñu kanam sant nañ bu baax gërëm nañu bu baax loolu rek mooy wax si amuñu leen lu ñor addu yi ji mi ngi nii tege lii ñu fi indi it mooy li nga xam ne sëriñ bi digle woon na di ko laaj ñu jotoon koo dajale te jot àgg ci moom ñu xam ne ki taxoon mu ñu ko laaj weesu sëñ Tuubaa yaay jëw yi ne sëñ Tuubaa ñu indi ko di ko teg sa loxo خيره طرد المهين لقارئ الكتاب عند منزله في السر والعلن غير نسلي إلى جنان دون ريب الكتاب يقود من لازم الحمد لله رب العالمين nee na jataay bii de xam na lu mu doon lii maanaam itam mës a jóg ci moom nee na yëg na pas-pas bi bu baax a baax nee na kàddu yi de du gudd nee na ginnaaw bu nu nangoo taxawaay bi tey nee na da leen di seereel ne njabootu Sëriñ Tuubaa gii fi nekk ci lay yeesal ak jaayanteem ci njabootu Serigne Touba gi. fas yéene gën a fedd li sama laxasaay. mais di fas yéene gën a fedd li ak laxasaayam. fas yéene koo ànd ak yéen rek. fas ko yéene ànd ak yéen rek. nu fas yéene sax dàkk ci liggéey Serigne bi. nu fas yéene sax dàkk ci liggéeyal Serigne bi. maa ngi sant bu baax a baax. nee na mi ngi sant bu baax a baax. dimbali nañu bu baax a baax. nee na dimbali nañu nu bu baax a baax. ndax bëgguñu dara. ndax bëggul dara gisul dara sëriñ bi rek la xool sëriñ bi rek la xool liggéeyal sëriñ bi rek itam liggéeyal sëriñ bi rek itam mooy suñu bëgg mooy ak bëggam amul leneen lu ci dolliku amul leneen lu ci dolliku nee na bëggul dara wutul dara bëggul sëriñ bi rek bëggul sëriñ bi rek wut sëriñ bi rek dàkk ci liggéeyal sëriñ bi sax dàkk ci liggéeyal sëriñ bi loolu rek yàlla def na alhamdulilah moo ne ci man nee na loolu yàlla def na alhamdulilah loolu rek na ci moom gën naa santaat bu baax itam. nee na gën naa santaat bu baax. noonu ma ko waxee. nii mu ko waxee. muy njabootu Serigne Touba gii. muy njabootu Serigne Touba gii. man sama jaayante Serigne Touba. neen ak jaayant. sama yeesal sama jaayante Serigne Touba. ak yeesalam ak jaayanteem ak Serigne Touba. nañu seere na ci ñoom laa koy def. nee na ngeen seere na ci yéen la koy def yéen njabootu Serigne Touba gi yëpp. gën a fedd fas yéene gën a fedd sama laxasaay rek. fas yéene gën a fedd li ak laxasaayam rek. fas ko yéene ànd ak yéen ba faaw. te lii xam ne
ginnaaw jataay bi am na. te ginnaaw nga xam ne jataay bi am na. du ko liggéey ci lenn. du ko liggéey ci lenn. moo di jëf ju rëy jëfi Sëriñ Tuubaa ji ñu def. moo di jëfi Sëriñ Tuubaa ju rëy jii ngeen def. nas bu sell bu rëy bii. nas bu sell bu rëy bii. defe ko nii ñu ko defee. defe ko nii ngeen ko defee. gën a xam ne. ngeen gën a xam ne. kilifteef googu ñu ma jox. kilifteef gii ngeen ko jox. ngir Sëriñ Tuubaa. ngir Sëriñ Tuubaa. nañu xam ne sama kilifteef gépp. na ngeen xam ne kilifteefam gépp. man jox naa leen ko. moom nee na delloo na leen ko. ci xol bu tàlli. ci xol bu tàlli. ci pëste bu wér. ci pëste bu wér. ci dogu gu metti. ci dogu gu metti. ci lim lu jëm. ci lii nu jëm. lu ma fi dese rek. lu mu fi dese rek. nañu xam ne. na ngeen xam ne. ñooy samay kilif. yéen di ay kilifaam. lépp lu may def. lépp lu muy def. ci ñoom la jëf ji jóge. ci yéen la jëf ji di jóge. loolu rek mooy li ci am solo. nee na loolu rek mooy li ci am solo. jàppoon naa du boo ko wax ci waxtu bi sax. nee na jàppoon na ne du ko mën a wax ci waxtu bi sax. ginnaaw jotaay bi am na. waaye ginnaaw jotaay bii am na. kon dara desul. kon dara desut. il faut que mu wax. faaw mu wax ko. noonu rek demee. noonu rek la demee. bëgguma dara. nee na bëggul dara. liggéey sëriñ bi rek laa bëgg. liggéeyal sëriñ bi rek la bëgg. sama bët bii. te bëtam bii. maa ngi ko teg ci njabootam gi. nee na mi ngi ko teg ci njabootu sëriñ Tuubaa gi. nu ma leen yilife rek. nu mu leen yilife rek. xam naa sama kilifteef ak sama kilifteef bopp lépp joxal leen. nee na fabaan na kilifteefam ak kilifteef boppam gépp delloowaat leen. na ko ñëpp seere. nee na ko ñëpp seereel loolu. noonu rek la demee. noonu rek la demee. fas yéene ko ànd ak yéen rek liggéey sëriñ Tuubaa. parce que yéen ànd ak yéen rek liggéeyal sëriñ Tuubaa bu faaw. luy sama kanam loo xam ne xemem naa ko wala ma bëgg. amul dara na ci kanam lu mu xamee mbaam bëgg ko. lu dul ànd ko gi ànd ak yéen liggéey sëriñ. lu dul ànd ak yéen liggéeyal sëriñ Tuubaa. ànd ko taalibe bi yëpp. ànd ko taalibe bi yëpp. loolu rek mooy loolu rek mooy itam bëggul leen.